ñoo ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci seen beneen vidéo spécial Ramadan. ci suñu vidéo bii tey dañuy ñëw ci saar wi gën a gàtt ci alquran muy alkawsara pour wan leen ni moom rekk doy na sëkk pour firnde ni alquran mënul jóge fudul ci yàlla sunu boroom, pour aussi ngeen comprendre as tuut ci li tax alquran wax ni bu nit ak jinne booloo woon duñu mën a indi lu ni mel. saar wii di alkawsara dafa am secret 10, maanaam bu ñu ko seetantalee da ngay gis ni chiffre 10 day ñëw ak a ñëwaat. mooy saar wi gën a gàtt ci alquran. baat yi nekk ci saar wi yépp fukk lañu, maanaam 10 mots ñoo ko composé. saar wi ñett aaya la am, aaya bu ci nekk ci 10 différentes lettres lañu ko bindee, maanaam fukki araf yu wuute. ci saar wi tamit araf maanaam lettre yi ci ñëw benn yoon képp 10 lañu. alif mooy lettre bi njëkk, mooy lettre bi ëpp tamit li mu répété wu ci saar wi, mi ngi ñëw au total 10 fois. ñaareelu baat yi nekk ci aaya yi muy aataynaaka di rabbika ak saani aka, ñoom ñett ñépp aussi ci 10 différentes lettres dañu leen bindee. baat yi mujj ci aaya bu ci nekk muy kawsara, wanhar ak al abtar, ñoom ñett ñépp aussi ci 10 différentes lettres dañu leen bindee. boo leen xoolee aaya bu ci nekk mi ngi jeexee lettre ra, maanaam araf ra. ci alphabet arabe ra mooy 10e lettre bi. comme ni saar yi nekk ci alquran yépp commencé muy bismillahirrahmanirrahimi, bu ñu xoolee bu ñu compter lettre yépp tàmbale ko ci commencement bi maanaam ci baa, wala même ñu tàmbale ko ci fin bi maanaam ci mim bi nekk ci rahimi, dañuy gis ni ra mooy nekk 10e lettre bi. bu ñu dalee ci commencement téere bi muy saaru alfatiha commencé compter lettre ra yi, 10e lettre ra mi ngi nekk ci 2e saar wi muy albaqara ci aya 3. cela veut dire 10e lettre ra mi ngi ñëw ci 10e aaya alquran, maanaam fatiha 7 aaya la, nga yokk ci 3 premiers aaya yi nekk ci albaqara mu jox la 10e aaya. inna di baat bi njëkk ci saar wii di alkawsara mi ngi njëkk ñëw apparaître ci alquran ci 10e aaya ci mbooleem aaya yi am au moins benn ra ci commencement téere bi. mi ngi nekk ci saaru albaqara aaya 6. ci même aaya boobu lettre alif mi ngi ñëw, mi ngi répété wu 10 fois. alquran ba mu daj, maanaam dalee ko fatiha ba naasi, fukki saar rekk ñoo jeexee lettre ra. alkawsara mooy 10e saar wi. alkawsara mi ngi tàmbalee inna, aaya yépp jeexee ra. ban saar moo commencé inna, aaya yépp jeexee ra? ndax xam nga ko? en tout cas mooy 9e saar bi jeexee ra. est-ce que mën nga koo wax? suura 97 la. alxadri muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri. inna la saar wi tàmbalee, aaya yépp ra lañu jeexee. est-ce que xam ngeen ñaata saar moo dox ci seen diggante? 10 saar. subhanallah. alxadri 97e saar, saaru alkawsara nekk 108e.
teg ci li ko dalee ci commencement saaru alxadri ba ci commencement saaru alkawsara ci diggante bi 10 aaya rekk ñoo ci tàmbalee ak baat bii di inna. xam naa li ñu bari ci yéen di laaj fi mu toll nii mooy lan moo waral chiffre 10 lan moo ko lié ak saar wi. saar wi mi ngi wàcc gannaaw génnuk àdduna Abdallah di doom ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bésu tabaski. ban bés lañuy tabaski? le 10 ci weeru zulhijja ci calendrier jullit ñi. deuxième aaya bi nga xamante ni mooy wax ci wàllu tabaski fukki araf la ak ñaar maanaam 12 lettres. zulhijja mooy 12e mois ci calendrier jullit ñi. subhanallah. teg ci saar wi li muy gàtt gàtt comme saar yi nekk ci alxuraan yépp am na ay baat yoo xamante ni ci saar wi rekk la ñëwaatul feneen lu ko dalee faatiha ba naasi. baat yooyu bokk na ci al kawsara wanhar saani aka ak al abtar. ngeen gis ni saar wi rekk nga xamante ni moo gën a gàtt ci alxuraan doy na sëkk ngir wane ni doomu aadama rekk ak xelam mënul indi bind lu mel ni benn saaru alxuraan. lii aussi as tuut la rekk ci kéemtaan yi nekk ci biir alxuraan. di leen jox dig daje ci yeneen vidéo ci yeneen kéemtaan. jaa ngeen jëf.